képp ku bañ nag ñu nettali la sa waxi démb del wax lu baax képp ku bañ ñu nettali la sa waxi démb del wax lu baax Mame Ndiaye Savon bu góor bu fekkoon wax na lu baax duñ ko indilee wax tamit durus te lépp lu Abdou Nguer wax ci réew mi na Mame Ndiaye Savon bu góor moo ko wax kon dafa am yoo xam dafa mën a ñàkk dañ bàyyi seen caaxaan te def seen bopp nit munoo ne da nga bëgg Abdou Nguer seedeel la loo xam ne ba kooku di dund seede woo lu baax la ci moom ba pare bëgg ñu seedeel ko lu baax te yow daawoo ko seedeel lu baax te am na yoo xam ay caaxaan mënu kaa weesu dañ ba respecté nit ñi respecté Sénégal yi ñu wax Mame Ndiaye Savon bu góor ku baax ci réew mi yàq na ko ku baax ci réew mi wax na ko lu ñaaw ku baax ci réew mi lu ne wax na ko kon dafa am yoo xam daa mën a ñàkk buñ bëggee réew mi avancé buñ bëggee réew mi jaar ci yoon ñi ko jiite nañ tegu ci yoon sànq nag dégg naa ko ensemble mu ne am réew kenn du ko tabax ci benn at kenn du ko tabax ñaari at te moom mu ne woon réew mi ci 2 mois la koy defar nee na bu jugee nee na bu jugee ci ñun ci chef de l'opposition ci ñi nekk ci opposition bi ci la jëm nee na ñun moom léegi mu rancelé mu yóbbu ñu benn boor ko am na yoo xam ne ay caaxaan la gisoo moom moomul réew mi na xam ne moomul réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ faluñ ko waaw boo amee question yi posé nga posé jaajëf merci voilà c'est bon en attendant ñu waxaatal question ma dégg li nga wax kii taxoon bàyyi bokk sax waaw waaw xam nga fii àdduna lépp lu ñu lépp wax saa buñ ko bëggee réer rek mu rëy am na journaliste bu génn taxaw na président de la république sécurité nekkul en sécurité na premier ministre nekkul en sécurité te jàpp naa ne loolu moo gën a dansé dañ kaa infiltré lu gën a rëy loolu daa am fenn lu toll ki nga xam ne mooy njiitum réew Sénégal am nit ku mën a taxaw na nekkul en sécurité te kooku mooy suñu njiitum réew kon ñun ñi est-ce que ñu ngi si en sécurité gis nga am na yow wax yoo xam ay caaxaan la buñ bëggee nit ñi ñu leen di seedal lu baax dañuy wax nit ci nit ñi lu baax man de mënu ma kaa seedal lu baax ndax xamaluma ko baax ñaanu ma ko yàlla bu xëyoon wàcc xamoo ñaari baat yu ma ko war a waxal kon du ma ko yàq kon dafa am yoo xam ay caaxaan la mënuñu ne doo waxal nit lu baax doo waxal nit lu baax bi muy dund mu faatu nga bëgg kaa waxal lu baax am na question rek la posé lan moo ko te jaale mais mënu kaa jaale ndax démb daa taxawoon bépp baat bu ñaaw bu ñuy xalaat wax na ko bépp baat bu ñaaw bu ñuy xalaat wax na ko kon wax boo ko bëggee rëy rek mu rëy boo ko bëggee oyofal mu oyof waaw. ok nii yéen ñëpp tur bi ak sant bi Mohamed nan Samb bon Abdou Nguer dafa nekk koo xamante ne xamante wu ma ak moom visuellement mais pas TikTok mais je suis venu pour prendre soutien parce que c'est quelqu'un très verdict et dans la vie il faut être verdict seulement la vérité qui règne et seulement la vérité qui sonne à l'oreille les mensonges qu'on pose sur les gens c'est pas normal et les maltraitances et les jaay doole réew bi dañoo toll foo xamante ne defar moo fi jot mais pas ay kosow Abdou Nguer nag on est avec lui pour toujours parce que il dit la vérité et seulement aussi la vérité qui vainc il est le premier il est la dernière bon faut être direct dans la vie et Abdou Nguer il est ce genre de personne bon côté boobu man damay naan y a des choses comme réseaux sociaux yi dañuy ñëw di falsifier ay wax est-ce que yaa ngi comprendre parce que Abdou Nguer ce qu'il a dit moi je ne prends pas quelque chose très méchant est-ce que yaa ngi comprendre man am naa droit ma ne comme que réew bi dee daf fi bëri am naa droit ma ne damay ut nationalité Gambie j'en ai le plein droit parce que je suis un citoyen am naa droit mais dañoo toll foo xamante ne ku nekk looy wax da nga koy xam parce que ëllëg dañuy jël sa wax yóbbu ko fu mu àggul falsifier wax looloo fi ne jamono ji ñun nag ñoo ngi moom daal parce que il est direct
il est verdict et seulement aussi la vérité qui règne te xam naa fu mu nekk nii ci kàttanu yàlla dina fa jëlee ndam man lu ma koy conseillé benn affaire la mais il fait très attention waaw parce que nit ki suñu xamee yow foo jëm doo egg fi nga jëm il est jeune et il a encore du temps devant lui donc il fait son avenir c'est mieux et se prévenir aussi xam nga nit ku nekk ak sa avis d'après point boobu man du ma si dugg parce que nit ki da ngay wax loo xam ak loo gis mais tamit man xam naa benn affaire Abdou Nguer dëgg la il dit la vérité de mais am na ñoo xamante ne bëgguñ ko am na ñu ko bëggul de te ñoo xamante ne sax dañoo nekk ak moom mais man lu ma koy conseillé daal mooy lan na def attention na def très attention loolu laa amoon lu may wax et bon courage. d'accord yaa ngi wax ci ndorteelu kaddu yi ni tiktokeur nga te li ko yóbbee ci lii nii tiktokeur yi bokk na ci boo amee tey ji conseil bi ngay jox sa morom tiktokeur yi ndax ñoom ñooy jël vidéo jàmbur di ko dagg di fa def ay titres yi nga xam ne nag boo ko gisee sa daw ban conseil nga leen di jox. bon parce que foofu lu may ñëw mooy nit ki da nga war a xool sa diggante ak yàlla parce que tey ngay jël nit koo xamante ne deful dara nga yokkal ko lu mu deful loolu tamit yow da nga si àngu baakaar te ku nekk xoolal sa diggante ak yàlla nit ku nekk defal te yàlla tax mais bu lor doomu aadama boo xamante ne suba moom kooku noonu responsable la si njabootam loolu jar a bàyyi xel la parce que fii ñu fi taxaw ñëpp ay responsable leen comme être responsable day tax tamit yow ëllëg da ngay wane bon exemple daal man loolu laa amoon kàddu yu may wax. pour jàppale suñu doomu ndey Abdou Nguer ndax sénégalais la comme sénégalais yëpp te yaakaar naa li mu wax aayul quoi am na politicien boo xam ne wax na lu gën a garaaw loolu moo tax suñu wax dana wax naan mbir soo koy wut pour ko ci yar ak teggin ndax bu ñu lay opposé la ci yar ak teggin ndax ku ne xam na ne Badia Camara yàlla ko yàlla yërëm xaarit aljana mais am na ku ko wax lu gën a garaaw fuuf li ñu wooyee Abdou Nguer tey kon suñu politiciens yi nañu bàyyi xel li ñuy wax nañu jàngal ko xale yi boo liggéey Abdou Nguer Abdou Nguer sénégalais la comme sénégalais yëpp dëkk ci réew mi dëkk Mbacke Bawol ma bokk ak moom Mbacke Bawol nañ ko bàyyi mooy dëgg ndax Abdou Nguer ndaw la loo xamante ne bii ndaw lu jàmbaar la boo seetloo téyër la woon yor place am di liggéey di fay ay nit bokku la ndaw yi nga xam ne dañ doon yàq di taal université di taal ay bis di saaga ay kilifa diine Abdou Nguer bokku ci ndaw yooyu Sénégal lañ toll jamono yoo xam ne nag soo waxul lu neex Ousmane Sonko tey yaa bon man loolu dama ko seetlu quoi may lance appel ndaw yi am leen fit wax li ngeen war a wax bu leen tooñ kenn mais bu leen ragal fii yàllaa fi nekk Ousmane Sonko tey li mu wax assemblée dégg nañ ko yaakaar naa dañoo gën a tiiloo sa fayantoo taxuloo ñu fal ko bay nit ñi di dee bay nit ñi di blessé pour moom dañoo bëggoo mu ñëw si problème mu sénégalais yi mais pas ñëw di jàppanteeg di fayantoo loolu amul benn njëriñ te bu dee jàpp rek mais Azoura Fall lañ fi Azoura Fall dafa saaga suñu président de la république loolu gën a garaaw ah tey xalaat teewee mi ngi ci réew mi lu ne la fi def te kenn jàpp ko kon nañu bàyyi ku mu am ndey ku mu amul ndey réew mi kenn mënu fee ragalloo kenn ay Sénégal lañ dëkk ci réew mi duñu ay ragal li ñu war a wax danañ ko wax amul Pastef amul Demba amul Samba fii lañ surtout Lat Joor surtout Maba Jaxu Ba surtout Alboury ñoo fi nekk ay sénégalais 100% lan li ñu war a danañ ko def duñu tooñ kenn nag duñu saaga kenn ndax ay patriotes lañ ci réew mi lu nekk duñu ko yàq ñun ak ñoom nag bokkuñu lu ñu opposé ñoom dañ doon yàq di saaga ñun duñu yàq duñu saaga li ñu yoon may ci la ñu yem xam ne ay Sénégal réew mi baaxee ñoo ko baaxal bu yàqoon ñoo ko yàqul ñoom nag fekkee dañuy jàpp rek Azoura Fall lañ fi seen xale jigéen yaa ngi fi li ma si gën a métti nag ma ñëw si média bi dama leen appel def leen seen liggéey bu ngeen bàyyee ba ñoom Abdou Nguer ñëw tey jël média bi